unazimu durra lafzi fi zikri wasfihi maa ngi nose ay urusi dur yu baat yu rafet ba mel ni urusi dur rafetoon na waaye buñ ko nosee mu gën a rafet ni bu sëyri wax الدر يزداد حزنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم kon si dur buñ ko nosee kay fay gën a rafet buñ ko nosee wutoon tim nag rafet na dafa bugg a wax ne baat yi may wax ci mellal yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu nekkoon baat yu àndul sax baat bu nekk moom ci boppam rafet na ndax ci ki muy wax lépp ma rafet yu rafet nag buñ leen boolee fay gën a rafet sa per bi lu mu rafet buñ ko boolee morom yi peram mu nekk càq lay gën a rafet ci la ko doq di soxla wa ahsin bi wasfil badri bàyyi ne amul lu gën a rafet mellal weer te yaa ngi koy mellalee baat yu rafet ba mel ni urusi durru munazzaman di ñose nag ki ngay mellal mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam léppam taar la nga jël ay baat yoo xam ne dafa méngoog yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngay mellal xam nga bàyyi tagg na yonent bi ci sallallahu alayhi wasallam ci buxuur yu bëri bahrun basitun kaamilul maddi waafirun kawniya iyaahu alayhi yasiru waaye lim gën a taggee yonent bi mooy baxru tawil ndax yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam mooy tawil ci mbooloo mi yëpp mooy tawil ci mboolem yonent yi ndax moo ci gën moo ci sut xasida xaafi kii buñ tuddee baxru buñ tuddee tawil moom la tànn di ko taggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la gën a taggee yonent bi diwaan bi yëpp baxru tawil la ba mu des benn xasida julli fikri fi maali ahmadal jëmmi nawaar yi nga xam ne majju ramal la baxru tawil la ko taggee baat yu rafetit la tànn di ko taggee wa bayni wa baynal maadixina sarabixun wa urun fa ma jiba dimat hiya safar muhammadun sallallahu alayhi wa sallam miftaaxul futuxaati bàyyi na mooy caabi ubbee yëpp mooy bunti may yàlla yëpp innama ana mu'tin innama ana qaasimin wallahu mu'tin maay aji séddale yàllaay joxe waaye man innama la wax innama ana mu'tin innama ana qaasimun wallahu mu'tin kon moom rek ay séddale moom rek ay séddale daf ne man séddale kat rek laa waaye yàlla may joxe mooy caabi ubbee yi sayidi mooy sama sang wa xaatimu sirku rusli mooy aji mottali ràngak yonentu yi xatman di aji mottali yoo xam ne muqaddaman mooy kuñ jiitalit bihi ci moom ci sababam naala la amee kullul anbiyaa mboolem yonentu yi manaalahum seen càkkutéef comme lam wax fale bihi ruslu wal aqtaabu haamu wa urshidu wa qad taraku min ba'di daa bahrahu rawa bàyyi na ci yonent bi yonent yeeg xutbu yeeg ñoom ñëpp moom lañ bëgg yàlla jubal leen ñoom ñëpp nag fee nañ ci géej gi naan nañ ci ndox mi ba pare ba tey géej yaa ngi ci te mu ngi dal xam nga géej gu dal neex naa tànqee naan neex naa soobu te boobu géej kuy soobu ragalut lab ci ndax ku ci dugg rek lab nga bëgg boobu géej kuy soobu ragalut lab ci ndax ku ci dugg lab nga bëgg ñi ci gën a lab ñu ëpp may bii ci moom zinat lañ taarale xadaraatu mbooleem pay yàlla yi doo ci dem benn pay lu may danga fa fekk wàcc waay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci uuteeg nisba ba mu wàccee ci pay bu nekk waaye doo dugg benn pay
lu may dem fa fekk wàccuwaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa sayyidi ya rasulullah إذا التفت الهادي إلي فإنه يغطي ظلامي نوره والحقائق به زينة الحضرات وقر وعظمها ci moom lañu rafetalee mbooleem pays yi ma ne pays boo dem rek danga fa fekk xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqir màggal ko wet ko wa azima ta nga màggal ko rasulun min al mawla